ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñiy suivre chaîne bii di xalaat TV ñu leen di dalalaat ci seen jàngatu bés bii. te rek dañuy wax ci coow li juddu fan yii yëpp concerné Ousmane Sonko ñu ciy tudd mbirum viol ak menace de mort comme ni ñu amee habitude di ko defee rek bu ab kaa jibee li ñu njëkk a def mooy teewlu balaa ñu ciy joxe suñu xalaat bu laajee topp itam ñu topp ko ndax ki ñuy tuumaal dafay aspirer yore Sénégal du n'importe qui ci biir réew mi. moo tax vidéo tay bi dañuy am fu ñu yem ndax bu dee ni viol dafa am science avancé na avancé gu doy ni mën nañu am lu ñu jël ci ndaw si am itam lu ñu jël ci ku ñu tuumaal muy Ousmane Sonko xool ba xam contact sexuel am na fa waaw wala déet. depuis loolu nag mën nañ ni ñaari camp ñuy jàmmaarloo benn bi mooy ñi ànd ak Sonko te gëm ni lii lépp ay manigance politique la ngir tilimal deram ba dootul jar dara ci biir réew mi. am ñeneen ñoo xam ne itam coow li daf leen arrangé ndax seen objectif mooy wan sénégalais yi que ni waa ji ñu nag moom a yam moom ak politiciens yi ak ñeneen ñuy def safaan ñoo yam jikko. ñun nag bi coow lu jibee question bi ñu njëkkoon posé mooy est-ce que Ousmane Sonko demoon na ci salon de massage boobu noonu ñuy wooye Sweet Beauté. loolu benn la te effectivement amoon na habitude di fa dem ngir nee na faju ñaareel bi mooy est-ce que turu Adji Sarr muy masseuse bi porte plainte existe na te effectivement lu am la. ñetteel bi mooy déglu kii moom salon de massage boobu noonu xool ba xam ay waxam am na cohérence buñ ci noppee nag jàngat ni ñu gérer dossier bii seetlu ndax dafa rax complot politique am déet ndax am na quelques points yu ñu bëgg a leeral ci vidéo bi yoo xamante nii dafa teey suñu xel jaxasoo suñu bopp. dañu ñëw d'abord ci dernière actualité ñeel dossier bii muy sortie Ousmane Sonko avant ñuy revenir ci bis biñ ne la mbir yi amee ñu taxaw ci sortie bi Ousmane Sonko def démb ndax am nañu jàpp ni warul woon wax ñun en ce qui nous concerne personnellement jàpp nañ ni dafa waroon génn wax. ndax ci genre situation yi dafa am lu ñuy wooyee effet millefeuille buñ ko adapté ci wàllum information dafa mel ni benn xibaar jib te amaguñ ci lu leer mais information yi di jógee fu nekk te information yooyu noonu ñuy jibal amul vérification bi ci war. ci cas bi bu ñu jëlee borom salon de massage bi presque ñeenti tur yu bokkul génn na ci mbir yi benn bu ñu xoolee tam ci site internet yi mën nañ jël kaawu Yérim Post bu Cheikh Yérim Seck defoon na benn publication ne kii mooy xale bu jigéen bi accusé Sonko di Adji Sarr. alors que femme bii mu jël photom mi ngi tudd Jackie Appiah benn actrice ghanéenne la dafa jouer cinéma donc lii la ñuy woowee effet millefeuille moo tax Sonko il fallait que mu wax parce que amoon na sax ci ay militants am ak ay sympathisants am yu doon wax ni Sonko mësul dëgg tànkam ci salon de massage boobu noonu moo tax yu mel nii dafa baax ñu ciy teey donc sorti Sonko bi dafa nekkoon lu obligatoire sinon li daloon Karim Wade ak Khalifa Sall moo koy dal ñu la jiiñ benn mbir ngay noppi chaque jour article yi di jugee fu nekk nga ne patt pataaral ba ñu xëy bés na la ràpp ci kaso bi mais dafa am benn mbir boo xamante ni ànduñ ci déclaration bi nga xamante ni Sonko def na ko. yàgg nañ ñoo alerté nañ gaa yaa ngi leen ni waajal te fas yéene wuñ ko jaare fudul ca fa ngay fajoo ñu bari nañ ne bu mu xamee loolu li tax mu fay dem waaye dama jàpp ni fa may dem te defuma fa dara lu bon te faju yóbbu ma fa gisuma lu tax ma war a xëy ne dematuma fa. te tey jii damay continuer di fa dem di faju ba keroog yàlla di ma sang suuf dinaa def samay massage parce que dafa ànd ak sama santé. opposant amoo droit dox amoo droit naan amoo droit lekk foo nekk yaa ngi wëlbatiku loolu dafa war a jeex démocratie du doxee noonu. donc lii erreur la boo xamante ni yàgg nañ ko nemmeeku ci Sonko mooy bëgg considérer boppam comme sénégalais lambda te ñu ko wër aussi jàppale wuñ ko ci. moo tax bu jugee ci lii dafa war a wut expert boo xamante ni du mooy topp Sonko di ko déglu mais Sonko moo koy déglu kooku naan ko defal lii ak lii moytul lii ak lële. bu ñu jëlee Ousmane Sonko première rencontre bi mu am ak Abdoulaye Wade lan la ko maître Wade wax maître Wade daf ko ni booy tukkeeti yóbbul sa soxna mu lay toggal parce que mën nañ la posone loolu rek dafa warul ubbi bëtam mu xam ci ban milieu la nekk ak gaay lan la ñu capable. ndax bu ñu jëlee Sonko discours am dafa ñëw di tudd yoo xamante ni benn homme politique wala bu amee ñu koy tudd itam ñu néew la ay affaires yoo xamante nii bu ñu remonté ci histoire ay Mamadou Dia ñoo ko doon wax ak ñu ci mel ni Cheikh Anta Diop muy suñu relation ak France franc CFA di tudd ay contrat yoo xamante ni waxuma opposant mais ku ñu fal sax ñemewu koo laal nga dellu dans l'histoire ci ginnaaw gis ni ñu doon xeex yooyu noonu fan la ñu mujj Mamadou Dia dañ ko tëj pendant des années jiñ ko coup d'état te mujjul fenn. Omar Blondin Diop dañ ko rey te ba tey dossier bi amul suite léegi nga nekk ci cercle mafieux boobu nga xamante nii rey la ak naan ndox mi lañ yamale nga bëgg dund comme ni sénégalais lambda bi di dundee d'autant plus nga génn ci présidentielle ak 15% yoo xamante nii jaaxal na ñiy défendre noot gi ñu France di noot ak taalibe dajjal yi
ñoo xam ni génne nañ benn lettre avant élection présidentielle yu weesu ne yow ak Bougane ci ay loge maçonnique ngeen nekk ñoo leen ngemb sénégalais yi gëmuñ ko ñu ñëwaat ne Tullow Oil ngay liggéeyal journaliste bi ñu waxoon ni moo bind article bi ñëw wedd ko ñu partagé sa audio boo xamante ni yaa ngi ko doon wax ak koo xam ne xarit nga ko jàppee woon mu jàll dossier 94 milliards yi ñu waxoon ni da nga ci am intérêt ñu classé ko parce que arrangé wu leen depuis 3 ans wala lu ko ëpp ñu lay rëbb te xam nga ni gars yi duñ la may dara kon nga waroon def attention bu baax a baax ndax li ñu war a xam ci mbir yi mooy Sonko warul woon fréquenter salon de massage boobu noonu même bu doon ni góor moo koy massé donte salon de massage bi am na agrément wu état reconnaître nañ ko parce que lan moo ko wóor ni produit yi ñu koy massé raxuñ ci benn mbir boo xamante ni dina ko mën a lor c'est-à-dire que boo yor pouvoir rawatina nga tollu yenn dayo yi da ngay méfier wu ci lépp parce que gars yi foo dem ñu ngi lay topp ba ci activiste yi di kaas chaque jour nekk ci biir réew mi ku ci nekk nguur mi ngi suivre say activité Massamak nag koo xam ni nee na Ndiaye chef de l'opposition rawatina ngay tenir yenn discours yoo xamante ni xeex franc CFA la xeex noot gi ñu France di noot la renégocier waat contrat pétrolier yi nga xamante ni signé nañ ko te ay borom yu doole ñoo ko sëkk ñoo xam ne bu ñu corrompre nit ay mallette la ñu yor dañ lay won xaalis boo xamante ni mosoo ko imaginer sa àdduna kon fii manque de prudence daf ci am te loolu baax na ñu leeral ko d'abord te yaakaar nañ ni bu jógee fii dina gën a xoolaat ñu ko wër ndax moomatul boppam ñun ànduñ ci partisan Sonko yi wax naan sénégalais la bu ko neexee dem salon de massage ci wàllu politique loolu amul politique da ngay méfier wu mën nañ la rey mën nañ la tuumal mën nañ la tendre piège mën nañ la posone nga dee ay réalité la yoo xamante nii dafa am suñu réew am suñu continent am ci yeneen dëkk kon li la ci génnee mooy moytu mais aussi wut staff boo xamante ni ñoo lay wër di la surveiller di la jox ay ordre di la wax defal lii looy def tàggu leen ñu digal la. léegi leer na que ni Sonko daf doon fréquenter salon de massage boobu noonu ngir faju mais dafa am benn discours bu ñu jaaxal tukkee ci borom Sweet Beauté di Ndeye Khady Ndiaye ndax ci interview bi mu accordé après plainte bi employé bii di Adji Sarr déposé dafa ni mës na dégg Adji Sarr di am ku muy waxal naan ko dinaa fexe ba am li ma bëgg ci Sonko. Adji Sarr man maa ko boole ak Sonko pour mu koy maasi comprendre nga. bu mu koy commencé di maasi ba benn jour Adji Sarr am ku mu doon waxal téléphone ne ko man de temps yi damaa aat parce que may maasi président Sonko. kooku ne ko dama bëgg ñu teg ko diil. ah bon. su ñëwatee ci kër gi yëkkati sa téléphone nga woo ma te nga fexe ba nga am ci moom benn espère wala nga def nangam ak nangam comprendre nga. benn lan. benn xaw ma lu ñu koy waxee noonu benn ndox daal nga am ko ci moom. loo xam ne suñ ko yóbboo hôpital. dañ xam ne moom moo ko moom. lu jógee ci moom daal. lu jógee ci moom na nga fexe ba def loolu kooku sant ko ko. léegi jour bu mu dugg si kër gi. jour boobu noonu am na ku mu fi fekk mu toog wóoluwuma ko moom xale bu jigéen bi. ma boole kaa kooku ne ko dem leen ngeen def ko yéen ñaar. léegi comment ça fait que nga jël nit koo xamante ni nee nga sax wóoluwoo ko woon ndax comportement am doyu la da nga ko dàqoon boole ko ak client boo xamante ni yow wóor na la ni ñi ngi nas ay pexe jëmale ci moom. lii aussi daf ñu jaaxal ci mbir mi ndax ci audio bi nee na moom dafay défendre Sonko mais ci ni mu expliqué elle était au courant ci li ndaw si di Adji Sarr doon waajal ci Sonko lii beneen problème la boo xamante ni xëy na surtout enquête bi dina ko leeral. te li gën a garaaw nee na même jour bi Sonko di fa yegsi di fa mujjee ñëw jour bi mu jàpp ni la ñu tëgg coup bi Adji Sarr mi ngi ñëw régulièrement ci moom di ko laaj kañ la Ousmane Sonko di yegsi. dafa am lu ñu ma waxoon ci moom ma njort ko. ma dàq ko mën a fen tey jii yow boo toogoon ak moom sa téléphone dina fexe ba rocc téléphone bi xam na si biir portable. c'est-à-dire que kon professionnel loolu quoi. non non. loolu kon audio jàmbur day jël nga jëlaat ko. bàyyi ko marché bi ay audio jàmbur day jël di transférer nit yooyu. xam naa ne fental dama ko booleeg beneen mensonge mi ñaar pour mu bàyyi xel. parce que dafa am loo si njortoon daal. dafa am lu ma njortoon parce que dafay ñëw chaque jour di laaj sama jëkkër bi naan ko waa parce que même jour bu mu waxee waa ji jour bu mu waxee ak moom na ko. ci téléphone na ko kooku na ko fexeel ba bu fa ñëwee nga indi nga def loo xam ne dañ ko mën a daaneel. jour boobu mayul kenn jàmm ci kër gi chaque jour mu ne sonkañ lay ñëw chaque jour mu ne sonkañ lay ñëw jour boobu sama jëkkër bi ne ma aji mii am na lu muy programme parce que aji chaque jour day laaj ci sonk kañ lay ñëw chaque jour kañ la ma ne ko loolu de maakaar ne ñëwul ko yàqu viwu nit di zéro. maanaam amoon na ay soupçon ci ndaw si du ñu tuumal kenn nag mais gëm nañ ni bu enquête bi gënee avancé dinañ ci xam lu baree bari ndax gëm nañ ni lii dafay soog a tàmbali rek xamaguñ lu baree bari ci mbir yi. léegi ndax mbir yi dafa rax complot ñun gëm nañ ni am na lu ci louche te bu enquêteurs yi defee seen liggéey dëgg-dëgg lu baree bari dina leer ndax jour bi mbir yi amee
jour bi fa Sonko di dem muy mardi 2 février bi ñu génn fekk na couvre-feu tàmbali mais ci période couvre-feu boobu noonu la Adji Sarr quitté salon de massage bi gannaaw ba Sonko pare ci séance de massage am te moment boobu noonu borom oto yëpp wàcc nañ du taxi du car rapide du clando du bus et d'après témoignage du patron bi benn oto moo ñëw jël si ndaw si. moom am na ñu mu woo ñu taxaw ci buntu kër gi pour xaar Sonko génn ñu teg xale bi hôpital pour yóbbu ko léegi bu mu génnee si biir cabine bi. am na ko woo téléphone. mun ko gaawal ñu teg si oto bi ñu yóbbul hôpital pour jël ndox bi ñu yóbbu ko ñooñu ñoo fay xale bu jigéen bi pour créer Sonko. yow li nga wax ni kan moo la ko. dama ci am preuve yu leer. preuve yu yoo xam ne téléphone am bu koy xale bu jigéen bi di wax boobu am na ko toog di nga dégg. Sonko nee na moom porté na plainte pour complot kon bu ñu toppee dossier boobu noonu mën nañ xam ñan la xale bu jigéen bi doon communiquer avant muy quitter ci ban oto la duggoon ak kan moo ko moom ndax oto buy circuler période couvre-feu te nag ko takk der yoroon ndombal tànk bu kawe ci biir réew mi doo député doo ministre doo DG au moins am nga autorisation bu lay permettre ngay circuler kon bu dee ne Adji Sarr dafa am ñu ko yónni complot politique la xam ko lu yomb lay doon léegi ndax yoon dina dem jusqu'au bout ci affaire complot boobu noonu loolu mooy la vraie question li wér te wóor mooy bu fekkee ne nguur gi def ci laale du mës a leer xanaa beneen nguuru ñi dossier Mamour Diallo mujjee rek lay terminé dañ koy classé sans suite parce que arrangé wu leen te bu leeree dafay gën a dooleel Sonko loolu aussi réalité politique la tey bu ngeen gisee li tax ñu classé dossier Mamour Diallo parce que buñ ko toppee jusqu'au bout Mamour Diallo mooy daanu te loolu dafay gën a dëgëral taxawaayu Sonko. ñu ñëw ci plainte bi ndaw si bind plainte bi ñu ngi ko bind le 2 février 2020 ñun tamit dañuy attardé wu ci détails yi parce que yu am solo la mardi 2 février la ndaw si bind plainte bi mooy jour bi mu quitté salon de massage bi en pleine période de couvre-feu ci guddi googu la bind plainte bi bu fekkee ni nag moo ko bind ci même jour boobu noonu en tout cas war na am au moins bac+3 en droit wala njàngam solo lool ci beneen domaine ndax mbindum lettre bi set na wecc cité nañ ci tamit ay articles yi wax ci wàllu menace ak viol kon bu ko bindee njàngam sori na wala kon ci guddi gi lañ ko bindal kan moo ko bindal nag ci période couvre-feu bi question bu rëy la te enquête bi war na koo leeral en tout cas bu dee ni ci guddi gi la régler lépp ñu xam ni personnalité am romb na di liggéey ci ay salon de massage ndax heure bu ko neex circuler. Le lendemain mercredi 3 février la déposé plainte bi jeudi 4 février ñu envoyé directeur des publications Les Échos plainte bi mu xëy vendredi 5 février def ko à la une wax détails yi nekk ci plainte bi yépp kan moo jox plainte bi journal Les Échos nañ ko lijjanti te avant journal Les Échos di ko publier vendredi responsable APR yëpp jot nañ message ci seen groupe WhatsApp ne wax leen seen gars yi bu kenn addu ci mbiru Sonko bi kuñ ci laaj ne leen mbiru privé la duma ci wax. moo tax le lendemain ñu ngi journaliste bii di Astou Dione def ci benn chronique ci page am di ñaawlu naka la ñuy utiliser presse bi pour régler ay comptes politiques maanaam média Sénégal léegi arme de guerre pour politiciens yi hommes d'affaires yi ak yenn lobby yi loolu xam naa laaj na benn vidéo spéciale ci manipulation de masse bi am ci média yi ndax on a l'impression que ni sénégalais yi ba tey comprendre ruñ que ni média yi léegi dañu perdre seen vocation arme de guerre la moo tax borom doole bu jug da ngay créer sa média lii vidéo spéciale la ci ñen ñoo nekk ci ginnaaw média sénégalais yi ak ku ci nekk lan moo la tax a jóg. actuellement nag mën nañu wax ni bu fekkee ni complot la pouvoir bi fi nekk moo dominé gum ndax réussir nañ ba ñu fàtte coowal patrimoine Idrissa Seck xaalis boo xamante ni daf ko sàcc liggéeyu ko loolu leer na liggéeyu fi lu ko may ay milliards waxatuñ ci vaccin yi nga xamante ni 1,2 million doses dina dugg Sénégal ci mois de février bii mooy nekk suñu prochaine vidéo incha allah ñoom nguur gi aussi bu dee dañoo làqu ci mbir mi réussir nañ ba wax loo Sonko lu mu bëgguloon wax muy feebar bi ko dal ba waral muy soxlay massage régulièrement donc loolu mën na nekk prétexte pour ñoom di ko tooñ ëllëg wax ni waa ji wérul mënul yor réew léegi soit mën nañ yam foofu noonu ne procureuru Macky Sall bi Bassirou Gueye bàyyil dossier bi mu sedd parce que moom Bassirou Gueye daf ñu yàpp respecté wuñu bërki démb la ko Forum Civil interpellé ngir mu topp rapport détournement yi nga xamante ni envoyé nañ ko te mu concerne ay ministre ak ay DG yoo xamante ni dañ leen di tuumaal mais ba tey yëgulu ko yaramam yoonam neew si alors que alalu réew mi la ñuy wax ñooñu dañ leen tuumaal ni dañu luubal xaalisu Sénégal mais bu fekkee ne Karim Wade la wala Khalifa Sall wala tey Ousmane Sonko mu àndi ceeg cawarte gu jéggi dayoo gis ngeen borom salon de massage bi ñu placé woon garde à vue dëgg la waroon nañ ko déglu mais gannaaw buñ ko dégloo dañ ko waroon bàyyi mu dem buñ ko soxlawaatee woowaat ko mais ñu jël ko téye ko mais après sortie avocat am bi xam ne ni dañoo bëgg a mettre pression ndaw si ngir mu wax ni Ousmane Sonko moo violé xale bi avocat am aaloo lañ ko bàyyi. moom dañu bëgg moom mu revenir sur cette déclaration bi nga xamante ne def na ko ci presse bi. mais ñoom dañoo bëgg ndaw si déclaration yi mu waxoon
mu dellu si waat. mais dafa am beneen violence bi nga xamante dañ koy exercer mooy la violence morale psychologique parce que xam nañu ni nous sommes samedi nga jàpp ndey ji samedi nga tey ko samedi dimanche ba lundi gisul xale bi te xale bi est né prématurément ça peut la pousser à vous changer par rapport à ces déclarations mais nous avons une dame d'une probité extraordinaire parce que dame bi lu mu mënta am dafa ne même fekkante ne dañ koy ren ñu rendi ko lu mu wax du ci changer ñëwata du ci changer absolument rien du tout soo changer version dama lay jox 15 millions comprendre pas nga ne non attends boo changer version je te donne 15 millions. donc soit moom Bassirou Gueye jot ay ndogal tukkee ca palais ne ko bàyyi lépp mu sedd am nañ li ñu bëggoon mooy détourner sénégalais yi ci l'essentiel wala ñu continuer procédure yi lever immunité parlementaire Ousmane Sonko ngir yoon mën koo déglu su ko defee mu mettre en parenthèse ay activité politique am ndax ku ne xam ne ni mi ngi doon waajal ay tournée donc bu ñu lever immunité parlementaire am ay activité politique am yépp taxaw mu nekk ci ay procès di yéeg a ko wàcc mais ñoo ngi topp mbir yi amaana dañ ci ñëwaat bu dee ni dossier bi avancé na ndax lu baree bari war nañ ko ci mën a leeral te bu enquêteurs yi demee jusqu'au bout ñun gëm nañ ni lu baree bari lu ñu xamutoon daañ ko fësal kon taxu seetlu bi tey loolu woon ñu ngi leen di gërëm di leen jaajëfal di leen di daje incha allah beneen yoon ci beneen jàngat jaa ngeen jëf